asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu baax a baax di leen siyaar di def tey rek benn vidéo bu gàtt rek ci jëm ci ni ñuy def ba suñ carte d'identité yi ñu xam ndax bureau bi nga xam ne si ne war nañ ko watee ndax suñu carte d'identité mi ngi foofu ba léegi waaw wala déet ban application la wala ban site la mooy 3w point wërndomba point sn wërndomba point sn da ngay dugg ci lien bi mi ngi nekk ci source description bi képp koo xam ne dugg nga si rek incha allah da nga ci mën a jot lien bi mi ngi source description bi jërë ngeen jëf. waaw ñu ngi jégalu lu baax kàddu yi danañ ko def ci description bi lien bi bu ko defee kenn ku nekk na jël matukaayam bañ koo tàyyi bañ cee tàyyal nag ndax lan maanaam xool ndax yow sa carte d'identité bureau bi nga xam ne si ne foofu nga war a watee ndax ma nga fa boobu ba léegi wala déet ndax gaa yi dañoo bari ay pexe gaa yi doy nañ waar. moo tax bu ko kenn tàyyeel ñëpp nan dugg ci wërndomba point sn xool li nga xam ne si ne moo di seen carte d'identité ndax bureau ban war a watee ndax ma nga fa waaw wala déet bu ko defee bu fekkee ne yow mi koy suivre xamoo lan mooy description mën la nga xool koo xam ne si ne mën na la ko xoolal ci description bi lien bi mi ngi foofu bu ko defee ngeen bàyyi ci xel bu baax bu fekkee ne te mënoo ko defal sa bopp jar na nga wut koo xam ne si ne mën na la ko defal moom mu defal la ko incha allah xoolal la ko ndax sa bureau de vote bi ngay voté boobu ba léegi mi ngi fi waaw wala déet bu ko defee incha allahu rabbi doo sonn ci boo demee di wate ji waaye xooloo ko ban changé sa bureau de vote nga dem bureau bi nga xam ne moom nga daan watee nga dem fa doo fekk sa tur wala doo fa mën a watee boobaa yeneen jafe-jafe la la indil kon teel a la jël sa matukaay vérifier bañ a tàyyel Senu Xalaat TV def na ci li nga xam ne moo di vidéo moom it lien bi danañ ko def ci description bi ci suuf incha allahu rabbi bu ko defee ngeen gën a siifur moom it ay vidéo gën cee bàyyi xel ndax maanaam jàngale na lépp ci nu ñu watee rawatina nag yow mi nga xam ne si ne da ngaa bokk ci ab parti nga xam ne si ne yaa ngi ne ah man kat Pastef laa bokk ci Diomaye président laa bokk wala naa jël t-shirt bi nga xam ne si ne mooy Diomaye président ma sol ko daal di takk sama bracelet déedéet bul def loolu. booy dem simple nga war a demee wuroo takk bracelet wuroo sol t-shirt booy mandargaar ne yow kat fii nga loolu dañ koy éviter loolu baaxul képp koo xam ne si ne yaa ngi koy def di dem rek boo na doo mën a wate te bu boobaa mën nga si ak tim am ay xam ne si alkaati yi fi nekk ci am jafe-jafe parce que kenn warul yóbbu mandarga far am wat dafa nekk secret la moo tax sax boo ko jëlee wax bu ndax enveloppe boo ko collé bulletin de nil lay doon kon loolu baaxul enveloppe bi boo ko jëlee rek ni nga xam ne si ni def noonu ko rek nga dexañ ko dugal ko ci biir mais bul ko collé ndax am na ñoo xam ne dañuy bëgg lu sécurité ba daal di jël seeni lor daal di koy collé loolu baaxul bul ko def boo fatee ba pare nga génn def sa signature daal di génn dem boo fa nekk nag di commenter rek fii la xari jaar fii la bay jaarit aussi boo demee ba sa kër nag bu la neexee nga sol sa t-shirt gilet bu la neex nga takk sa bracelet def loola neex mais nañ bàyyi xel bu baax a baax daal li nga xam ne si ne mooy wërndomba point sn nan fa dugg vérifier suñu carte d'identité ndax suñu carte d'identité fan daan watee ba léegi fa lañ di watee ba léegi waaw wala déet kon loolu ñi ngi leen koy imposer ngeen def ko donte am na ñu bëri ñu ci jot ñu ko iseen waaye am na ñoo xam ne si ne jotagun ci kon ba léegi ñi ngi koy laaj rek di leen ñaan ngeen def ko xool fi nga xam ne si ne moo di seeni bureau de vote incha allah jërë ngeen jëf waaye bul fàtte abonné te bul fàtte di like vidéo yi jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullah